bëgguñoo yegg fenn fi ñaanuñu ko yàlla na kenn ku nekk delloo ci xelam ci yàlla xam ni lii dafay jeex kenn ku ne boo toogee fi nga war a àtte fàttel lu la Macky Sall wax fàttel lu la Antoine Diome wax fàttel lu la Ismaïla Madior wax ay nit dong lañu fii les quelques années kenn dootul tudd seen tur te kuñ fi puus ba nga def loo warul def ma wax leen lenn loo xam ne téere la man maa leen ko wax tey du ma ab xutbu du ma ab yonent du ma gisaane waaye am naa yaqin ni Macky Sall juróom-ñetti weer moo ko dese ci réew mi yéen ñi muy dugal nag bu leen dugalee ba dem yoonam di ngeen xam ni ci réew mi ngeen nekk amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëflante ko yéen moo tax na ñëpp delloo seen xel Sénégal jàmm ci xaj projet bi kenn du nangu ñu yàq ko ci caaxaan nun duñu Khalifa Sall duñu Karim Meïssa Wade na ngeen delloo seen xel diluñu négocier wuñu defuñu benn compromission na ngeen delloo seen xel te xam ni tuuti war ngeen tuuti ak war ngeen am lu ngeen sédd ba bañ a taal réew mi na ngeen delloo seen xel parce que ni ngeen amee njaboot la ñu amee njaboot ni ngeen bëggee lu baax la ñu bëggee lu baax te xam ngeen nekku leen ci dëgg billaahi wallaahi nekku leen ci dëgg kon na ñëpp delloo seen xel yii nag Macky Sall di def yëpp pour xoqatal la ma koy wax yéen waa askan wi fi ma toog de maa ngi sigi coor Macky Sall li mu am ci alkaateeg ci drone ak lépp ma nga Dakaaru Macky Sall àttanul askan wi la ca des mooy lan la ñu jaral ñun waaye jiiñ naa ni bu askan wi jógee ci benn fan wala ñaar mun nañu pare Macky Sall Macky Sall àttanul askan wi moo tax muy dem ay 4 avril di génne ay drone ak ay dragon